Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadi Nema wasilati li rabbi samadi Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadi Nema wasilati li rabbi samadi Barani al-Qudus min siwahu biyuni man asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyoob islaam di leen jox seen wàccuwaay bu baax waaye tamit di leen jéggalu ci toogaay bu yàgg bi di nuyu mboolem parents d'élèves yi fi teew yépp waaye ci turu yaay di nuyu waa Touba Lamine xam naa bu ngeen gisee suñu toogaay bi rek daara ji moom ñaare heure bu leen convoqué rek ci lu jëm ci alquran moo tax mu woo leen comme suñu borom daa dogal ñu doon tëju doon liggéey seenub liggéey diirub at mi yépp dem ba toll ci période boo xamante ne si dañuy bëgg a may dongay feet muy feetub tabaski ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm te yombalal ñu ko bu baax a baax moo tax daara ji waajaloon na ay xale yoo xamante ne si mooy ñi gën a jàmbaare ci daara ji ñi nga xamante ne si ñoo ëpp lu ñu jàng ci diirub ñetti weer yi ma leeralaale foofu sax ne daara ji day faral di def 3 mois yu nekk muy nattu xale yi xool ni nga xamante ne si ñoo ëpp lu ñu jàng ci diirub ñetti weer yooyu ñooñooy nag ña ca gën a jàmbaare ñoom la daara ji tànn ngir war leen a joxaale seeni neexal loolu nag lim ci jublu mooy soññiwaale yeneen xale yépp ñu gën a yokk seen góorgóorlu bu baax a baax ak tamit ñi nga xamante ne si maanaam ñoo gën a mokkal li ñu weesu ñee moom ñoo ëpp lu ñu jàng waaye beneen xaaj bi it mooy ñi nga xamante ne si bi sëñ maam Thierno taxawee ndax ban xale moo am fitu ñëw ñu laaj ko ci li weesu lépp ba xam mokkal na ko xale yi nga xamante ne si ñoo ñëwoon ñu leen doon cuq maanaam doon leen fit ci alquran ñu gis ne li ñu weesu lépp mokkal nañ ko macha allah xale yooyee ña ca gën a jàmbaare suñ maam Thierno wardul na leen ay neexal yoo xamante ne si dina leen ko jox insha allahu taala ñaareel bi it ñetteel bi bokk mooy ñi nga xamante ne si wàcce nañ alquran ñi wàccee nag dafay ñaari xaaj am na ñoo xam ne wàccee nañ ba jot a toppaat téere kaw bi wala sax ñii toppaat nañ kaamil bi benn yoon ba mu yegg wala ñetti téere fu ñu ci mën a yem rek ñooñu it maam Thierno dana xool ña ca gën a jàmbaare mu sargal leen ñeenteelu xaaj bi mooy ñi nga xamante ne si dañuy door a wàccee alquran bi ñu wàccee yàggut wàcce gu bees ñooñu it maam Thierno tànn na ci ña ca gën a jàmbaare mu war leen a warlul ay neexal insha allahu taala waaye tamit am na ci ñetti xale yoo xamante ne si sunu borom def na ci tawfiq mokkal nañ téereb yàlla bi lépp minal baqara ila naas ñooñee suñ maam Thierno dina leen jox ay neexal kon ginnaaw yàlla loolu moo waral suñu dajaloo fii ak tamit waxtaan suñ maam Thierno bu noppee dana ñëw waxtaan ak yéen ci li jëm ci feet gi wax leen kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex ak ay ndénkaan yoo xamante ne si bëgg na koo dénk parents d'élèves yi pour bu xale yi ñëwee ci kër yi ci feet gi ñu ngeen dimbali ko ci bu baax a baax bu suñ maam Thierno daanee leen danañ
joxe kàddu gi ci parents d'élèves yi képp ku ci am kàddu rek nga yëkkati ko incha allahu taala. kon loolu moo nekkoon programme bi balaa ñuy tàmbali nag dañuy jox suñu benn élève bu tudd Ndey Sooda Jaw mu ibil ñu waxtaan bi mu ibil ñu ci alquran su ko defee bu Ndey Sooda daaneelee rek ñu mën a jublu ci sargal ndongo yi nga xamante ne si ñoo gën a jàmbaare ci at mi bu noppee suñu maam Thierno ñu waxtaan ak yéen kon soxna Ndey Sooda bu jekkee rek bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله
قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين حسبك صدق الله العظيم. kon ñu fàttaliwaat rek li ñu fi taxa dajee ñun ñëpp mooy daara tafsir Mayacine Ndiaye dafay dajale xale yi nga xamante ne si ñoo gën a jàmbaare ci année bi mu war leen a sargal sëñ maam Thierno nag ci ak laabiiram ak bëgg daara ak bëgg alquran tax na mu génne somme bu toll ci 100 000 francs 100 000 francs Baye Abdou Diop maam Thierno 100 000 la génne ngir séddale ko xale yi nga xamante ne si ñoo gën a jàmbaare ci at mi ah loolu de maa ngi koy doog a dégg Baye Abdou loolu maa ngi koy door a dégg sëriñ daara bi génne na 100 000 francs ngir séddale ko xale yi gën a jàmbaare ah man de li ma daan dégg mooy xale yi cotisé nañ ngir jëndal seen sëriñ daara bi xarum tabaski war a cotisé nañ ngir jàppale ko ci daara ji waaye sëriñ daara bi bii yoon moom moo génnee alalam def ko ci xale yi lu mu si jub mooy ngir soññi leen ngir gën leen a soññi waaye xale yi gën a am ak bëgg ci li ñuy def waaye tamit soññaale ñi nga xamante ne si mooy mboolem xale yi ci daara ji ñu fexe góorgóorlu ba bokk ci ñi gën a jàmbaare kon suñu maam Thierno gàcce ngaalaama yàlla na barkeb alxuraan wàcc sa kaw yow ak mboolem ñi nga àndal liggéey bi ñëpp wax dëgg yàlla lii moom day tegtale rek ak bëggug alxuraan waaw day tegtale te it jamono ji toll na foo xamante ne si dafa changé bu baax a baax liy dimbali sëriñ daara bi rek mooy mu xam naka la mën a jëflante ak xale yi di mën a am ak bëgg ci li ñuy jàng di man di jàng di mokkal te duñ am coono te suñu maam Thierno nag loolu ñëpp war nañ ko cee roy sama classe gi classe Baye Abdou Diop gi war nañoo roy loolu ci suñu maam Thierno kon ñu ngi lay ñaanal yàlla na barkeb alxuraan wàcc sa kaw mboolem tout tànk yi nga xamante ne si ñoo nekk ci daara ji ñoom ñëpp yàlla na leen suñu borom def ay xaafizul Qur'an te def leen ay boroomi xam-xam yu mag a mag yu ñuy dégg ci biir àdduna bi yëpp kon suñu Baye Abdou ñu jox la nga def ci ay commentaire rek incha allah ndax jëf ji rëy na lool dëgg yàlla ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci tabaski ndax 100 000 francs yi xajoon na ci moom xajoon na ci ay soxlaam am na ay yitte waaye ndeysaan ak bëggam alxuraan tax na mu def ay sacrifice kon loolu jëf ju rëy la Baye Abdou waaw ñu jox la nga def ci ay commentaire rek Baye Abdou. a'uuzu billaahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaah sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin al-makiin wa alaa aalihi wa sahbihi hurran mayamiin wa man tabi'ahum bi ihsaan ilaa yawmi ddiin mbokki jullit yi asalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu gannaaw ba ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba muhammad alayhi salaatu wa salaam di sant bu baax a Seexul Xadiim radiyallahu anhu di ñaanal alxalifatul aam a Seex Muhammadul Muntaxa Mbakke suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di am mbégte bu baax ak contentement ci jotaay bi nga xam ne daara tafsir Mayacine Ndiaye woote waat na ko mën naa wax ne du guléet ndax jotaay bi miin nañ ko lool muy jotaay bu am solo di jotaay yoo xam ne lenn waralu ko muy diggante sëñ daara bi ak donga bi ak wayjuru donga bi ndax damay wax ne jotaay yi moom warut a gëj ci daara ji dañoo waroon a toog chaque mois rek daa jaadu woon chaque mois ñu daje comme loolu amut moom buñ ko defee chaque année xëy na dana xaw a tane tuuti waaye di ndokkeel bu baax suñ maam Thierno ci résultat yi nga xam ne mi ngi koy def ca gone yi ndax kenn ku ne xam ne bu yàggul dara bu yàggutoo mbaay ñi ngi doon def ab bis bu mag bis boo xam ne ba léegi heure boo ko seetaanee da ngay mel ne bis bi démb la woon ndax jaar gim jaar yoon neex gim neex ak
ni nga xam ne waajur yi donga yi fonkoon nañ ko ak moom mi nga xam ne moom mooy borom daara ji ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ndokkeel di ko jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko tey. wax dëgg yàlla bi ma ñëwee fekk naa fi loo xam ne moom maa ngi koy doo gis ndax suñ daara boo xam ne daa génne somb toll nii ñu ne fan la koy jëmee mu ne ci gone yi nga xam ne ñoo gën a jàmbaare ci daara ji loolu dama maa ngi koy doo gis moom yàlla rek nag moo tax may wax du sama digganteeg moom du jege gi ma ko jege waaye yàlla rek laa koy seedeel ni ko sëñ Modou Wade waxee léegi rek fii ñu toll nga xam ne ginnaaw suba ak jàmm incha allah lañ wax ne moom mooy tabaski nga xam ne 100000 francs moom ku ma ko joxoon heure bi moom danaa fecc ba wëlbati mu jël ko di ko jox ay gone loolu moom rëy na ku ko joxoon sama classe gi heure bi yaakaar naa danañ tal leneen lu dul séddale ko ay gone kon moom bu ko defee ay waay loolu moom day wan ne bëgg na xale yi ndax wax dëgg yàlla moom ku bëgg xale yi la loolu mën naa koo seede ku bëgg xale yi la xale yi ku bëgg maam Cerno la da ngay gis gone gu ndaw koo xam ne yenn saa yi day vocal yaayam maa ko wol ma sama papa maam Cerno ba ki dem maa ngi saa mel istate ma naan ko matu la papa de na amul jabar bàyyil ba am soxna bu amee soxna dog laa mat papa waaye ala kulli xaal moom ñu ngi koy ndokkeel bu baax man moom wax dëgg yàlla sama xarit la sama lépp la man ak moom daanaka waaw ladina ak amanoo lañ ñu ngi koy ndokkeel bu baax waaye di ndokkeel yi suñu jàngalekat yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji bu dégg bëccëg subaak ngoon di jonjoo téere bi buñ bëggee tudd ñëpp dana xaw a jafe waaye ñoom xam nañ seen bopp man xam naa leen xam nañ ma su ma leen nuyoo ziar leen rek ndokkeel leen ci seen liggéey yu rafet ñoom danañ xam ñi may waxal ñan lañ kon wax dëgg yàlla am nañ mbégte lool sëñ Modou Wade ci jotaay bi nga xam ne sëñ Maam Cerno woote waat na ko muy jotaay boo xam ne yaakaar naa dara jënul daara ji muy daara ji ak daara ji barki dem moo njaay rek la woote fële ca internat ba ci jotaay bi mel nii xëy na ngànt moo tax mënuma ci woon a teew waaye man moom lu mu woote boo geesoo da nga ma fa gis xanaa lay lu mënta ñàkk dëgg waaye lu mu woote rek boo geesoo da nga ma da gis waaye ala kulli xaal ñi ngi am mbégte bu baax ci seen xari kanam yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara nuyu bu baax suñu yaay jële moom it ku jàmbaar la ku bëgg daara ji la di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi lool ku ñu bëgg la it ni mu fonkee maam Cerno ni mu ko jàppee nu ko raw la ñu jàppee ñun ñii kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam lool ak wéral cër yi damaa waroon njëkk sax suñu waajur wi ci kër gi ndax moom lépp moom la suñ Baye Bàcc Njaay ñu ngi koy nuyu bu baax moom it di ko ziyaara xam naa suñ Maodo ma lay delloo kàddu gi rek incha allah ba ci kanam ba tafaddal maskuura. jërëjëf Baye Abdou ci kàddu yi am solo yooyu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow ak sëñ Maam Cerno moom yaakaar naa ni nga ko waxee rek lundi ak mardi ngeen daal benn bis doxu ci ñu ñaanal suñu borom yàggal ànd bi lool barkeb alxuraan kon mu mel ne dañuy njëkkante ak waxtu bi rek jublu fi ci li nga xamante ni si moo ñu fi taxatasee xale bi ñuy njëkk woo mooy ngi tudd Maam Jaara Mbàkke Maam Jaara Mbàkke moo jël première ci catégorie ñi nga xamante ne si ñooy door a wàcce ndax ni ma ko waxee woon sànq ay catégorie yu baree bari ñoo nekk ci daara ji loolu day wane liggéeyub daara ji màgg gum màgg ak kawe gum kawe am na ñu wàcce bay toppaat am na ñuy door a wàcce am na ñu mokkal kaamil bi yëpp am na ñoo xamante ne si wàcceeguñu waaye liñ mokkal lépp liñ paase lépp mokkal nañ ko kon ki ñuy njëkkee rek mooy Maam Jaara Mbàkke bu dee mi ngi fi bu dee accès gut kon ñu jàll ci deuxième bi mooy soxna Ndey Njaay moom moo jël deuxième ci catégorie ñuy door a wàcce xale yi nga xamante ne si ñooy door a wàcce ñi ci gën a jàmbaare ki ci jël ñaareelu toog gi mooy soxna Ndey Njaay daara ji moo ko jox neexal boobu ngir sargal ko waaye ngir soññ ko mu gën a góorgóorlu bu baax a baax ñi ñaan yàlla na la sunu borom def xaafizatul quraan ci barkeb al quraan kon Ndey Njaay moo taxaw noonu bu dee ci catégorie ñi nga xamante ne si nag ba ñu wàccee yàgg na ñi ngi toppaat jot nañoo am téere kaw wa ilaa toppaat nañ kaamil bi yëpp
waaye mokkalaguñ. ki ci jël première mooy Ndey Sooda Jaw moo ñu doon ibbil alquran léegi kon Ndey Sooda bu dee mi ngi fi mu ñëw jël ab neexalam bi nga xamante ne si daara ji moo ko jox. mi ngi nii xale bi ci topp moo ngi tudd Ale Jaw moom moo jël 2e place ci jongante yi nga xamante ne si doon nañ ko def ci biir daara ji. Ale Jaw bismillah. ñu jàll ci xale yi nga xamante ne si nag moom maanaam ñoo ëpp lu ñu jàng ci diirub ñetti weer yi ni ma ko waxee woon léegi suñu maam Thierno day def ñetti weer yu jot muy dugg ci classe yi di saytu njàngum xale yi di xool ñi nga xamante ne si ñoo ëpp lu ñu jàng ci diirub ñetti weer yi. ñooñee nag ki ci jiitu ci ñi ñuy sargal mooy ki ñuy wax Yaa Ami Guèye kon Yaa Ami Guèye na ñëw jël ab neexalam. Faatu Njaay moo ci topp. Faatu Njaay bu ñuy déggee rek mën naa ñëw. Fàllu Amar. Soxna Jaara Silla numéro 3. Serigne Cheikh Ndiaye. Maam Jaara Fay. Ndey Yaasin Badiane. Ndey Yaasin Badiane. Maam léegi catégorie boobu weesu mooy ñi nga xamante ne si ñoo ëppoon lu ñu jàng ci diirub ñetti weer yi maanaam ñoo fi gën a gaaw am njàng léegi dañuy jàll ci ñi nga xamante ne si ñoo gën a mokkal li ñu weesu kiñ ciy njëkk a woo moo tudd Maam Joor Juuf Mbeen Sëy Moomi Guèye wala Gaye Moomi Guèye nekku kon Moomi ñëwul kan moo koy jëlal Maguette Guèye Maguette Gaye Maguette Gaye moo nekk noonu Soxna Mbàkke Fay Soxna Sooda Fay ak Yaa Ndey Silla moom it mën naa jege si waale ak Kiné Siise bismillah Soxna Sooda Kiné Siise
Mariama Ñang xale yi ñu doon woo nag mooy ñi nga xamante ne si ñoo gën a mokkal li ñu weesu mooy ñi nga xamante ne si liñ jot a jàng ci daara ji lépp boo leen ci cuqee mën nañ la koo taril duñ ci gàkk duñ ci yàq duñ ci runge macha allah yal na yàlla barkeel leen. kon dañuy jàll ci ñi nga xamante ne si ñoo mokkal téereb yàlla bi minal baqara ila naas muy ñetti xale ki ci jël 3e moo tudd Xaadim Xumma Xaadim Xumma bismillah daara tafsir ma Yaasin Njaay moo la jox neexal boobu yal na yàlla barkeel alquran ji te sàmm la sàmm say wayjur ak sëriñ daara bi la doon jàngal Omar Njaay bismillah ñu jàll ci ki jël première Baay Saalihu Badiane bismillah macha allah ngeen ko gisee ci gone yi di gone yoo xam ne daanaka ci dal jàng lañ toll muy gone yi nga xam ne ñoo gën a mokkal liñ jàng boo dee xool ñoom ñëpp sëñ Modou Wade ci dal jàng lañ toll maam Thierno daal def na initiative bu am solo maa ngi wax gone gi léegi naan ko xanaa ren moom doo ñaani ndewinal ren moom xanaa doo leen ñaani ndewinal la ren moom yéen a ñuy jox moom danaa ñëw ñaan si ndewinal dégg ngeen lii dafa am solo lii day soññ ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji di jàng daara ji moom ñëppay jàng ñëppay jàngale waaye wàññi boo gis ci benn lay tàmbale mbooloo moo gis dana am ci ñoo xam ne ñoo gën a jàmbaar la ñooñu nag boo leen soññee ci lu mel nii su déwénee ñeneen ñi danañ gën a góorgóorlu ngir buñ ñëwaatee ci bis bu mel nii ñu mën leen a sargal ci seen kanam mi waajur lii moom am na solo lool sëñ Modou Wade sëñ Maam Thierno ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dëgëral ko te ngeen ñaanal ko bu baax it ku bëgg daara ji la ku bëgg alxuraan la it yitteem yëpp jàng ak jàngale la su ko neexoon tey jii wala suba mën naa fanaani bitim réew de yàlla xam na ko su ko neexoon suba laa wax mën naa fanaani bitim réew waaye dafa bañ lànk ne moom téere bi rek moo taxit gis ngeen ni ko suñ borom defal waaye ca kanam rek la jëm incha allah waaw ca kanam rek la jëm kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax incha allah jërëjëf. Baye Abdou li ngay wax dama koy dëggal ndax suñu maam Thierno xaalis bàyyiwu ko ci daara ji bokkut ak sama classe gi nga xamante ne si dañuy dugg ci marché bi commerce mbir yi xaw a metti ñu dem ca daara ja ne dañuy jàngale ji déedéet suñu maam Thierno dafa bëgg alquran jàngale mi da koy def ngir passion bu mu ci am waaye jàngale wut ngir alal jum ci am déedéet ndax Sénégal moom nii mu mel nii ku ne xam na ne bitim réew ko dàq kon ku fi nangoo toog di jàngale téere bi yàlla bi rek kooku mënees na ko te lépp yemb ngir mu mën a dem kooku dañuy mën a seede ne ku bëgg alquran la waaye it doo ko rëccu ndax la sëñ Touba ne woon ku ma toogal ci sama dëkk bii di Touba di jàngale alquran lépp loo bëgg daf la fiy fekk si waaye ku ko defut mel ne naari gànnaar yi lépp loo bëgg da nga koy wuti. sëñ maam Thierno dara lal sa xel bu baax xam ne yàlla ngay liggéeyal waaye tamit yaa ngi liggéeyal Serigne Touba ndax lim gënoon a bëgg mooy toogoon ci dëkkam bii di Touba di fi jàngale alquran Touba bi xañ ko nee na bu dee sax am na cet nee na cetam mooy ñàkk a mën a toog Touba di jàngale alquran loolu waxi sëñ Touba la kon képp koo xamante ne sii rek yaa ngi ci Touba di jàngale alquranul karim yi jàppal ne yaa ngi ci bëggub Serigne Touba kon si maam Thierno ñu ngi lay ndokkeelaat baax a baax bu ko defee dan lay jox kàddu gi nga waxtaan ak ñi nga xamante ne sii mooy parents des élèves yi balaa moo gën a guddi boo daaneelee rek bu ko defee ñu ubbi kàddu gi nag incha allah ku ci am kàddu rek kon waajur yi ñi ngi sàkku ci yéen waajur yi ñi ngi sàkku ci yéen bu baax a baax ngeen déglu sëñ maam Thierno
mu amal ak yéen waxtaan woo xamante ne si du yàgg lool bismillah. kon loolu il faut ñun tamit kenn ku ci nekk mën nga loolu ndax loolu lañ bëgg dimbali ko ñun suñu bopp ndax loolu moo ñuy dimbali ba xale yi seenum njàng mi di mën a gaaw bu baax parce que biñ dina njëkk fay gi fii nii yàggut yaakaar naa loolu lañ waxoon dañoo bëgg ni maanaam di wut ay jàngalekat yu mën li ñuy def di jàngal xale yu normal kenn ku ci nekk yor classe ci biir classe yooyu noonu sax laay taxaw wax nii am na yeneen responsabilité yu ñu jël nii bu soobee yàlla xale yi bu ñuy ñëw ndax parce que le treize lañ wax ni moom la ñu war a jàng si muy tolloog samedi dañoo wax ni buñ demee ba nga xam ne xale yi ñu ngi ñëwaat bëgg nañ képp koo xam ne mën naa fexe ba wutal doomam bindal ko ci ab fooy boo xam ni même bu fekkee mën naa ñëw moo ñu gënal sax bu fekkee mënut a ñëw mu bind ci doomam benn kayit boo xam ne da koy bindal turam moom ci boppam moom yaayam bindal ko turam bindal ko numéroom waaye bindal ko carrément moom fi mu dëkk adresse bi mu dëkk su ko defee ñun am na kay yu ñuy waaj defar yoo xam ne dañ ciy remplir yooyu xale yi classe bu nekk fi muy jànge bu ko defee yow sa doom classe bu xam ne maanaam tey jii yaa saydaa yi toog ak jàngalekat yu góor yi toog ñoom ñi ñëpp kenn ku ci nekk am nga responsabilité bu nga dénk waaye li may wax rek parfois nga am ay anecdote yoo xam ne da nga koy nettali fii ci biir daara ji di ko fi xewle parfois kenn def sa dara sa doom wala naa moon naa nga man leen li may gën a bëgg bu kenn defee dara sa doom ñëwal ki ci ndey mbill ji nga wax ko bu ko defee yow boo jékki-jékki jàkkaarloo ak moom dem ba ci moom wax ko la nga koy wax te bu nekk koo xam ne maanaam ku comprendre la parce que xel ñi ci bari fii xale yi jàngalekat yi ñi ngi fi jël xëy na bareegul noonu waaye ñii fi nekkaat nii ñu ci bari feeñ doon jànge bu mokkal xëy na ñoom lu ci bari dañuy dimbalante ak ñoom ci ñuy gën a góorgóorlu waaye toujours dañuy gis ci ñoom ni maanaam avancement mi ngi am ci ñoom te loolu bala ñu koo xam nañ ñu bàyyi fii ak ci kanam tuuti di ngeen gis bu baax a baax li nga xam ne moom lañ leen doon wax ni tey daara ji nag yàlla dafa dogal mu am ay partie am na jardin ci biir boo leen xoolee vidéo yi ni ñu koy dugalee am na boo jógee ci jardin bi am na classe yu ijji yu ñu woowee ay ijji buñ jeexalee ijji yi tamit maanaam dañuy ñëw fii ci kaw su ko defee noonu lañ koy toppalante ñu ci bari nag genre moom xamuñu ni mu demee moom dañoo jàpp ne dañuy téye xale yi rek maanaam pour ñuy toog di fox ak yooyu noonu déedéet loolu taxut parfois nga gis koo xam ne xale boo xam ne 200 la am ñu la ko bëgg la koo indil d'accord ma loolu xale bi daal bu ñëwee daal na fexe daal am fi ay bu fi amee fii ak 1 an moom mi nga xam ne moo nekk yor jardin bi dañuy bëgg maanaam moom ni ko wax ñu ñoo xam ne dañ leen di jàllale ci kaw ba fi may waxee yow am na ñoo xam ni tànn nañ leen ñoom bu affaire yi jàllee dañ woo seen waajur ne leen kat bu tabaski bi jàllee ñoom jardin bi dañ koy passé nañ ñëw ci daara ji commencé jàng parce que gis nañ seen xel am na lu mu commencé jàpp loolu nag ka nga xam ne moo nekk ci jardin bi moom mooy def liggéeyam bu mat sëkk ba xam ne xale bii kat moom war na ci moom mu am lii kon loolu ñun ñoo ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax ndax lii tax ñu leen leeral yii am na suñu bari ñoo xam ne ñoo ngi ñëw dégg daara Tafsir Mayacine Ndiaye rek waaye xamuñu maanaam ni ñoom dañoo am programme nekkul daara boobu nga xam ne dugg maanaam kum neex dugg kum neex génn parfois dama koy wax ci lu jëm ci xale bi parfois bu xawee gëj a jàng si waaw bu gëj a jàng si te leeral luñu la moo tax jàng siwul parfois ay nit ñëw def loolu nga ne leen lii moom faaw dina dakk parce que li tax ma ne faaw dina dakk am na si ñoo xam ni saa yu ñëwee ñu leen baare nañ ñu delluwaat ni ñoo ngi lay déglu te pourtant dañuy toog di la déglu ngir nga woo leen seen doom ñëw jàng si ma ne ana lan moo waral ñii fi nekk bu fekkee respecté wuñ li ñuy def respecté wuñ suñuy règlement ñu xool nuñ def ak ñoom te xool ñoo xam ne war nañu mën a dugal ci biir daara ñu dugg ndax kenn ku nekk am nga sañ-sañu boo jëlee sa doom dugal ko ci biir daara muy jàng am nga boo toogee comme yi ñuy def nii 3 mois yi ñuy def ndax dañoo bañ ko ba xale yi li ma leen di wax séddale naa leen ci ay classe waaye ñoom képp ko ci jeexal xisib bu mu jàng balaa moo jàll dañuy bëgg moom mu ñëw ci ñun tari koo pare su ko defee ñu doog a xam ne kat kii li muy doon jàng mokkal na kon ñun suñu responsabilité génnewuñu ko ci xale yi am na 2 jours yoo xam ne mooy talaata ak àllarba xale yi loolu lañ leen defal su ko defee mu ñu demee nag man sama kay laay yor di bind suñ demee ba gis ne xale bii kat yàlla dogal na ci moom
ñu gis ni kat moom moo ëpp lu mu fi tari ci man dañ koy daal di neexal comme ni ñu ko defee tey jii nii. lii nag bëgg nañ mu gën a continuer amul nit ku ñëw nag ni maam Thierno maa la jox 100 000 pour nga def ko xale yi wala naa ma ndàngam kon dafa jógee ci sunu xaalisu bopp ñu jug def ko daal di koy dimbalee xale yi loolu nag comme ni ma ko tàmbalee sànq ci may wax kon loolu maa ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax. benn bi may gën a leeralaat tamit maanaam mooy lu jëm ci wàllum xale yi seen solin yi groupe maanaam lu mel ni bulus yi ñu ci bari dañ lay woo man leen man de ku ma xam dina xam ne maanaam bu ma xasee ba jox bulus moom xaalis moom jërul mu may wax parce que man xaalisu bulus sax lu ci ëpp duma ko téye saa yu ñëwee rek jàllale naa ko ca ka nga xam ne moom mooy defar bulus yi lu ci ëpp nag dañuy ñëw moom ñëw na fi bu yàggul waaye bi mu ñëwee conférence bi pare fekk am ñeneen ñu duggaat léegi nag mu ni faaw kon li ñuy def moom mooy nañ xaar ba gis ni man yow baare nga xam ne ñii ñoo fi jàngee carrément ñu boole ñooñu ñëpp defar leen bulus. parfois nga gis ñoo xam ne bëgg nañ seen avancement doom bëgg nañ lu set di solal xale yi lu set maam Thierno del fexe di créer ay yére yoo xam ne da nga koy defar teg ko ci daara ji xale yi di ko sol même si lugo daara ji sax na ciy nekk su ko defee même bu dul bulus bi ñoom ñu koy sol. kon am na ñoo xam ne njàng mi ak seen njàngum xale seen njàngum doom ñor na leen ba tax na am na yu bari yoo xam ne dañu koy proposé kon loolu boo leen gisee ñu koy leeral nii baax na tey jii yéen ngeen xam ko te xam ne maam Thierno moom nekkul koo xam ne dafa tëju ba ku bëgg a jóge wax ak moom rek mu ni doo wax ak man sama téléphone bii xëy na ña ma cay négliger seen message am na koo xam parfois maam Thierno message naa la ba sonn ma ne ko nag damaa bëgg nga dimbalee ma dara parfois da ngay gis koo xam ne bu ñëwee boo ko wanee message ci lay doo ko comprendre da ngay message maam Thierno tasanteeg jamono ja nga ko message am na ñeneen ñu koy message su ko defee bu sa message nekk ci suuf rek xëy na mën na koo fàtt may nag ku ma ci message nag du ma wax lu ñor dégguma ko na ma jéem a woow bu ma woowee jotuma na ko jaral mu ñëw ci daara ji laaj parce que ñun waruñu di gëj waxtaan sama diggante ak yéen waruñu di gëj déggante ci xale yi ndax loolu mooy waral kenn ku ci nekk di am nouvelle yi ngay am man damay bëgg di am nouvelle yi nga xam ne moom mooy nekk ci kër ga xale bi li mu nekkee ci kër gi dama koy bëgg di am nan la fay nekkee loolay tax bu néewee ci daara ji ma xam nan laa koy traité ndax am na ci xale yu bari yoo xam dañ may yaay yoo xam dañ may kalaame ak doom seen doom ni ma moom dama nekkee ci kër gi li muy def lépp bu ma ko waxee damay tëj sama gémmiñ dama ne waa kii de wanewut lii ndax ci daara ji maanaam du fi ñëwee comme xarub yar lay mel kon loolu lii tax ñun ñuy sàkku ci yéen nii soo leen toogee ba ci yàgg di gën ñoo dégg rek na ngeen ñu woo wala ngeen message ñu waxtaan wala ngeen ñëw ci biir daara ji mu jaral leen ngeen ñëw ci daara ji ngeen toog waxtaan ak ñun sama doom baa mi ngi góorgóorlu baa mi ngi jàmbaare baa mi ngi avancé parce que ñun amuñu benn xalaat naan dañuy téye fii ab xale boo xam ne gis ñu ci moom avancement boo xam ne war nañ kaa gis kon fay gi ñuy fay moom fay gu ñuy fay nekkul loo xam ne mooy tax ñuy bëgg a téye xale bi déedéet kon loolu nga xam ne man njëkkee naa ko ci wax ji ma wax ni bu ñu tabaskee ba pare am na yenn xarkanam yu ñu bëgg a wane ci jàng bi bu ñu doon def benn am na yu bare yoo xam ne dañu ko bëgg a def ngir ay résultats yu ñuy yaakaar pour génn ko loolu nag dama ko wax ak samay morom jàngalkat yi fi nekk yëpp man leen bu ñu tabaskee ba pare nañu futteeku ñun ñëpp ba wax ci xale yi ma ne leen képp ku coo xam ne moom pare woo pour futteeku jàng bu yeboo nga xam ni daara ji moom mën nga fa ñetti gàtt sànq te xam ni moom li fi war a xew nii ay gor ñoo koy fekkee ñoo xam ni ñoom seen deret maanaam deretu gor moo fay daw su ko defee ñun ñëpp bépp classe boo xam ni mi ngi fii ci biir daara ji ndax daara ji dafa composé ci ay classe xale yi classe bu nekk ak fa ñuy jàngee parfois nga gis xale yi parfois ñu ñëw maam Thierno ci dañoo bëgg a toog fii ci yow man leen yéen ñëpp boo leen toogee ci man léegi jàngalekat yii nii ñan la ñuy jàngal lu ci bari ma ni leen wax naa ko fee keroog jàngalekat yi man leen xale yi man dama bëgg di taxaw ak ñoom taxawaayu papa buñ ñëwee nañ may wax loolu waaye yéenay nekk ñoo xam ne ci biir benn jeu la bu ñuy suyee ak ñoom man na maa nekk koo xam ni bu ñu amee lu leen naqari war nañoo mën a ñëw ci man wax ma li leen naqari ak li leen metti su ko defee man ma xam ko bu fekkee ab jàngalekat moo leen ko def wala naam dinaa xam ne moo ko lijjante parfois sax damay mere benn xale dara da koy metti mu dem ba ca kër ga wax ko yaayam daal di doog ñëw wax mu ñëwee ma ne ko yow de
bëggoon naa laa fajal sa mer bi waaye dama la ko fajal parce que njëkkee woo ci man te xam ne boo njëkkee woon ci man nii leer na leen ci man nga war a mujjee bu soob yàlla dana ko faju te sa yaay du yëg ndax yaakaar naa ni seen yaay ñoo leen jur de waaye man gënuñu ma leen a bëgg da wax naa ko démb xale yi parfois nga gis maam Thierno xale yi am nañ feet xanaa di nga noppaliku ma ne ko man de ak coono de xëy na dinaa ko jëlee waat parce que mooy lan bu ma toogee tuuti gis ñu leen day metti ci ñun parce que dañ leen a tàmm loo xas ba tàmmoo xëy suba di wëreelu tàmmoo yooyu tàmmoo ko kon xëy suba di nekk ci daara ji nga tàmm kon faaw lay metti ci ñun kon fekk gi lu ci ëpp buñ koy def saa yu ñu ko jëlee rawatina bi ñu jël nii dañoo am yeneen yoo xam ne dañ ko bëgg a yokkaat ci daara ji mooy waral ñu bëgg a jël ab distance boo xam ne xale yi dañuy dem ñu mën a toogaat jëlaat ay décisions yoo xam ne yu bari dañ koy defaraat ci daara ji xale yi bu ñu ñëwaat mën ko fekkee looloo tax ñuy am ay fête kon loolu mooy waral fête gi kon il faut loolu tamit ñu di ko bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel mooy waral tey jii nii ñu mën a dox comme ni ñu war a doxee comme boo gisee réunion bi nii tey li may wax xale yi dem man leen na ngeen xam ni kenn ku ci nekk bu mu jàpp ni moom dong moo nekk ci daara ja am na ay moroom yu fi nekk danañ mbaar ma ñuy jàngee daal ma nga xam ne xale yi fa la ñuy jàngee fa la ñuy defee réunion bi bu soobee yàlla waaye képp ku teel te ñëw mën ngaa bañ a am place ndax waajur yi dañuy ñëw man ak samay waajur moom yàlla suñu borom dogal na lii dama leen koy sante saa yu ma leen woowee ñu ñëw moo xam maam Thierno dafay wax lu am solo moo xam waxu fi lu am solo waaye dañuy ñëw loolu nag wax dëgg yàlla saa yu amee maa ngi leen di bàyyi loolu xel parce que yii saa yu amee rek dafay nekk loo xam ni suñu leen ko bàyyiloo xel rek boo leen demee ba seen doom war a jàngi si waat rek di ngeen xam ne loolu ni lii moo waral maam Thierno woote su ko defee di ngeen bàyyi xel seen doom yi bu baax a baax a baax a baax boo leen gisee nag yii yëpp di am ci ab jàng ñibbi yéen gënuma leen a xam am na ñu bari ñoo xam ne seeni doom yor nañ jaar nañ ci ay daara di jàng ñibbi wala gis nañ ay jàng ñibbi waaye ñun dama leen wax xale yi jàngalekat man leen xale yi il faut ñu génn philosophie boobu nga xam ne jàngalekat da koy yor parfois mooy jàng ñibbi du dara jàng ñibbi moom daanaka comme day dem ak ñëw rek moom lu mu am baax na loolu il faut philosophie boobu ñu génn ko ci suñu bopp léegi ma ne liy waral loolu am na si ñoo xam ne bëgg nañu yóbbu seen doom internat waaye est-ce que la ñuy fayee ko ci internat bi mën nañ ko fay am na si koo xam ne ba mu déggee ma ne xale yi bëgg naa jël sama décision daan ni kat bu jàllee naa yeewu nangam di fanaan ak ñoom ndax da ngay yokk seen fay kon man déedéet man bu may def dara dama ko fay gi ba ma koy yokk dama koy yokk ci dama bëgg a jël ay jàngalekat waaye yokkuma ko ngir sama bopp kon loolu dama koy wax lu bari man daara ji yàlla xam na ni bu fekkoon wàllum am bu may am rek moo waral tey jii ma toog fi kon gedd naa ko bu yàgg waaye la ma cay xaar mooy bu ëllëgee yàlla suñu borom fay gu ma ciy fay loolu laa ciy xaar dama koy wax man parfois ma woo benn xale ba ne ko yàlla na yeex buñ ñu woon gudd na wala naaj na nan ngay def daara ji na ngeen def daara ji mu ne man damay jóge fii dem feneen dem beneen daara mu ne ko yow kon kay bëggoo ma ne ko li ma leen di ñaan mooy bu yàlla suñu borom dogoon sax ñaanal leen ma yàgg fi lool nag waaye buñ demoon ba loolu am na ngeen ma dimbali rek ba lii ma commencé nii nay wëy ndax nit ku nekk maanaam nit ku nekk li mu war a sonne mooy sadaqatun jaariya da ko war a am mooy fexeel ba bala ngay génn ci sa àdduna nga liggéey loo xam ne boo demee sa biir bàmmeel na la mën a fekk loolu nag bokk na ci seen doom yii ngeen yor jàngal leen alxuraan bañ mokkal wallaahi alazim boo leen demee seen biir bàmmeel doo leen ko réccu da ngeen xam ne defoon ngeen benn saraxe boo xam ne jaroon na àdduna ak lu ci biiram kon loolu moom fa ngeen di xamee yitte ja ak la boo leen duggoon ci biir bàmmeel da nga naan ñun est-ce que kon buñ nekkee àdduna yitte dañ ci waroon jox yépp jox nañ ko moo tax boo gisee ñu ci bari bëgg alxuraan di moo tax ma leen bëgg alxuraan ak fonk daara ndimbal la de parfois nga gis fii nii benn waajur woo xam ne bariwul am na waajur yoo xam ne parfois dañuy jékki-jékki ñëw ci daara ji maam jor na lii nañ ko jëndee ay bale parfois nga gis ñoo xam dañuy ñëw rek def rek te yàlla tax
yaa ngi dégg ñëw rek ngir maanaam jàppale daara ji te yàlla tax amul luñ ciy séentu. loolu nag ndimbal la nekkul ñëpp la ko yàlla di may am na ñoo xam ne seen alal lépp nañ ko dugal ci ay caaxaan ci yoo xam ne jamono ji maanaam tey jii bu fekkoon ni ma koy may misaal yi parfois mu ne ko bu fekkoon natt daa taxaw fay maam Cerno taxaw dañ naan dañ ko yóbbul te natt ba pare maam Cerno mën naa xaar maam Cerno mën naa xaar. am na xale yoo xam la ngeen xam lu leen di wax seen xale yi nag am na ñoo xam ne parfois maam Cerno dañuy ñëw dañ may wax loolu ma xam waajur yi daal ne comme noonu la baax na amul problème da cay bàyyi noonu dañ koy wax maam Cerno daal nee na maam Cerno daal comme maam Cerno daal moom du laaj fay moom daal du soññ kenn du dàq kenn amul problème. am na ñoo xam nag loolu lañ xam fii may wax ak yéen nii ñiy waaj a am feet dañ ne seen doom balaa ñoo dem fay nañ ba pare ñooñu dañoo xam lan mooy àq parce que maam Cerno dana soxla ñu ci bari da ngay gis ñu ci bari bu seen doom di jàngi di am feet ci weer wi daara yu bari da ngay gis ñuy soññ ay fay ak nangam fay gi waaye mañ leen loo xam ne soo wutaar danañ ko def bu soobee yàlla moo xam dañuy jàngi si waat danañ ko def waaye man du ma ko woote ngir nag mu nekk am ndimbal ci man li ma yàlla suñu borom jox naa ko suturloo ci biir feet gi man nag mën naa leen a may ñu def li ñuy def waaye nag damay bëgg parfois nag nit bu la comprendre yow tamit fexe ba delloo ko njukkal boobu di ko comprendre yow tamit ndax lay tax ñuy laajte fay parfois ak di soññee yenn yi du ñun dañoo am ñu seqal liggéey bi te ñoom kenn ku ci nekk weer bu deewee dafa am lu may warloo ak ñoom parce que tey jii bu fekkoon ay jàngalekat amu fi gis naa ko wax loolu wax boobu ñëw na fii maam Cerno ne daaram bi day jël lekk ma ne ko de jàppal ni képp ku ñu jël de bu soob yàlla duñ la bàyyi nga doon di xoolee waaw loolu moom nañ ko xam ma ne ko nag moom lim xam loolu la dégg waaye bu xamoon ni man ñi ma dàq ni dama baare kenn xamul lu mu toll waaye parfois nit yàlla xam na ni wallaahi al azim nit day ñëw fii jooy maam Cerno dama bëgg sama doom dafiy jàng na fi jànge parfois nga gis koo xam ne da ngay jékki-jékki xëy suba ñëw gis ko fi mu ñëw indi la inscription am ne la maam Cerno sama yaay nee na par force naa fi toog nii lay na boo yoo xam ne nii lañ duggee ci biir daara ji parfois dama koy tooñi maanaam yéen da force nga fi duggee ci daara ji yow force da ngaa force bu dugg fi moom nga fi duggee loolu nag ñun parfois duñ ko ndamoo tiitaange la ñuy indil parce que tiitaange boobu maanaam mooy yaakaar dafa fort noonu laa koy waxee fu mu toll moo tax dañuy sonn lu ñu mën a xalaat danañ ko mën a def ngir xale yi am njàng mu baax waaye seen njàng gën a dox ñuy gën a góorgóorlu su ko defee yéen yaakaar ji ngeen am ci ñun mën a bañ a tas loolu laay wax fu mu toll xale yi nag comme ni ngeen ma mel ci man rek lañ mel ci man parfois bu ma naajee génn nii sax ñu maam Cerno baadu dara dalaa dal wallaahi la azim duñ bëgg nga tëdd duñ bëgg nga def dara moo tax parfois bu lay dara metti nii sax da ngay bëgg a jug parfois nga gis koo xam ne day ñëw naan li ma yow est-ce que da nga feebar yow doo feebar de man ko nit laa de damay am lu may yëg sama bopp yi day metti sama biir yi day metti waaye parfois yéen di ngeen tax ma jug ndax li ngeen tax man ma jug maanaam mooy li ngeen parfois yi ngeen di xalaat te yooyu bëgguma muy nekk seen bopp ak di nekk fii di jooy ak yooyu noonu bëgguma ko naay ñëw ngeen may gis su ko defee ñuy jàng ba ci xale yi jardin bi li ñuy ndaw ndeysaan dama koy wax gémm li tax ma ñëw ba ci jardin bi daan leen bu tabaski bi jotee ku ci sañca nag ma ko envoyé parce que daa am xale bu ñëw daal di ñëw di man maam Cerno man de bu ma sañcee danaa la ko envoyé ci tabaski bi maa ngi am feet waaye dinaa la nam ne ko baax na léegi loolu mooy tax ma ñëw ba ci biir bi daan leen yéen ñëpp na ngeen def loolu bu ko defee duñ nga gisante duñ ngay def yaa ngi dégg duñ ko jël déggante kon loolu lii tax ñuy leeral lii ñun boo leen ñu gisee ñuy góorgóorlu ak a sonn lii moo ko waral amuñu benn yitte wala luñ ci bëgg wala benn intérêt buñ ci am xale yi ngor gi ñu ji ak yéen ngor gi ngeen ñu ji mooy waral ñuy góorgóorlu kon loolu il faut nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon yaakaar naa ni li ci ëpp solo mooy nañu xam ne daara ji daal na ngeen xam ni maam Cerno mbégte mi muy am mooy toujours day bëgg di ko gën a moderniser am nañ ay xalaat yu bari nag yoo xam ni xëy na da ngeen di jékki-jékki rek teg seen bët am na waajur yoo xam ne bëgg nañ nag maanaam bu ñuy def dara wala bu ñuy defar dara ci daara ji ñu naan maam Cerno dañu ko yëgal ngir ñu ciy waaye man loolu yàlla dama ko bindewu waaye kenn nag du ñëw ne maam Cerno maa la jàppale li maan ko déet yàlla moom bindeewul may woote di laaj moo tax
parfois da ngay gis koo xam ne ba ma laajee maam Thierno sa parenté la fii lañ la jox ci sa conférence bi ñoom lan la lu xew lu waral loolu noonu ñu jox la ko te koo ca romb maanaam dañ naan xeeb nañ ko. am ñoo xam ne maanaam buñ ñëwee la ñuy wax maanaam bu ëllëgee lii dana gën a yokk kon ñooñu dañ lay yéene ñooñu yéene leen la seen lépp waaye ñooñu nag boo góorgóorlu wut kon lan ngay def da ngay nekk benn yaafus boo xam ne da ngay yaafus ci xale yi kon sas boobu ngeen ñu sas moo waral il faut ñun tamit dañoo war a góorgóorlu fu ñu toll ngir xale yi di gën a mën di jàng normal lañu war a mën a jàngee kon loolu nañ ko bàyyi xel kon bokk na ci suñu programme yooyu ma leen wax daara ji moom programme bépp am na ko ndax ñoom ñoo tax sax ñu tijji internat ba yàlla suñu borom la ci def tawfeex xale yi ñu ngay jàng waaye na ngeen xam ne nag conférence bii di ñëw bii ñuy defaat du ma ko wax xale yi léegi dañoo mbooloo mu daa yokku léegi boobaa benn lañ koy def waaye jur yi fee lu ñuy mën a toll ak fii lu ñu mën a toll ñoom benn la ñu doon man leen nag kon boobu baas ban façon baas la war a doon maanaam nan la war a toll parce que conférence bii passé rek yàlla xam na ko ñu bari dañ wax maam Thierno ñëwoon naa ci sa conférence bi man leen man de gisuma la parce que mbooloo ma dugguma ci biir lañ ma wax ma ne ko yow de ëpp naa def yow mii nga ñëw taxaw mu ni ma nag dew ma de damaa taxaw bis bi yëpp ndax jaral nga ma ko ma ne ko ba ëllëgee nag dinañ leen bàyyi xel ba ëllëgee danañ fexe bu maanaam ba ab demi daf may baasal da nga ñëw ni ma maam Thierno yow de xayra gii yaa fi commencé gun def lu fi gën defagul muy nga am 6 baas matériel yi nekk sunu yëpp nga jël ko yow yaa ko jël yow keroog ni ma matériel yëpp yaa ko jël est-ce que bu ëllëgee kon yow ñun faaw ñu waajal la kon faaw ñu dem jëndiwaat yeneen baas teg ko waajal la ngir bu ëllëgee booy defar ma ne ko nag loolu du ci ñun waaye ñun toujours dañuy jël lépp delloo ko ci loxo yàlla suñu borom moom mi nga xam ni moom parfois am na xale yi ñu ñëw daan ni bu njëkk metti woon na ci daara ji man am na ñoo xam metti bi yëguñu ko daara ji man amul lu ma fi déggul amul luñ ma fi waxul bi muy doo ko tàmbali amul luñ ma waxul ci daara ji amul jëf nag duñ ma jëfut ci daara ji waaye man léegi man nag ñooñu defuñu ma dara am na si koo xam ne ma woo ko ba mu ñëw ma ne ko man de boo may xas ci sama vie privée bopp amul problème waaye li ma gën a bañ mooy ngay xas alxuraan man loolu muy ma ko fenn ba ci daara yi suñ Modou Wade yeneen ku ma ko dégg danaa dem lijjanti ko du sama bopp lay kaasal ndax man loolu teg sama der bi man bu ma teewee bu ma tëddee dinaa nelaw la may mën a teree nelaw kay mooy nit woo ma sama doom ji dama dóor nangam ak nangam sama doom dañ kaa dóor fii daa dagg wala fii daa nangam yooyu parfois mooy jàpp sama xol wala lu ci mel nan mooy li may waaj a jëm nii mooy lu jëm ci dàll yi daara ji moom loolu mooy seen cat bi loolu la cat bi loolu la yaa ngi dégg soxna Ami Diop yaay Xadi Jaw ñëw maam Thierno bu fi def dara ñëw na sax ba desaan di mel ni ku may gën yi nga wax ne da nga koy defar ay lan genre kii ay kamot man leen xale yi benn woo naa leen ci ñëw man leen seen dàll yi ngir yàlla fexe leen bu boo leen jàngi seetee day leen jël ab mbuus def ko ci dugal ko ci seen saak su ko defee teg seen wet ndax am na loo xam ne man mënuma ko parfois dañuy ñëw fekk ma sama néeg maam Thierno sama daal dafa réer ma ne ko léegi lan nga bëgg ma ñëw seetal la ko nu mu mel wax ma ko su ko defee man ma ñëw mën la koo seetal catu daara ji la man loolu dama koy nangu ndax mbooloo moo gis am na loo xam ni maanaam du fa ñàkk am na ci xale yoo xam ni ñoom seen waajur amuñu ñoom soxla yi ñu fay indi yow war na sax sa doom boo ko gisee mu sol yenn dàll yoo xam ni wóor moomu ko nga ne ko lu tax nga sol dàll yi ak foo jëlee dàll yi waaye parfois nit day ñëw maam Thierno sama dàll rawatina bi may doog a def caméra yi fi nekk nii xoolal ma ko ci caméra yi léegi ma ne leen yéen ndax da ngeen a bëgg maanaam 1 2 3 rek ma dugg ci caméra bii di xool yi ay enregistrement daal léegi dàll yi nu mu mel parfois nga gis ay ñeenti xale laa la wax nga gis leen wàcc jot de dama leen xool ñoom ñooy niróole daal waaye ma ne lii nan lay mën a nekkee parce que loolu mënut a ñàkk ndeysaan soxna mi Jóob ni ma maam Thierno ñoom de seen kër yi seen dàll yi dafay réer bay bëgg a dee mais duñ wax
mais ci daara ji la moo tax seen kër daal li ma am na ñoo xam ne bu ñu nekkee seen biir kër sax dañuy réeré lay daal am na xale yoo xam ne yàllaa leen bëndee noonu dama leen gis ci kii bi ci caméra bi parfois dañuy jàng si nga gis koo xam ni soxna Xadi Mbeng maa ngi tudd sa doom bi bàyyi laa dem da ngay gis parfois mu gis ko caméra bi mu ñëw rek daal def nii rek sànni comme booy yi ni ñu reyoo rek sànni def nii maa ngi koy xool ni ko yow yaa ngi nii bu ñu waxee sa dàll li nga ko réeral am na ñoo xam nag bu ñu ñëwee ca bunt ba la ñuy simmi seen dàll nga gis leen ñu taxaw ab diir yor am mbuus def ko ci wàcc de yéeg dugg daal di yéeg si kaw kon lu ci bari bu fekkee mu farlu gi am na fi xëy na loolu mën nañ ci dimbalikoo ñun ñëpp ba nga xam ne du ci am na xale yoo xam ne dañoo xaje daara yi am na xale yoo xam ne dañoo xaje mën nañoo gis benn kalaasu moomu géey rek daal koy yàpp fu ñu denc ay dàllam rek ñu dem loqati ko daara ji fépp maanaam kër gi fépp lañ dugal ay dàll contour courant bi nekk fii sax gis naa ko fi dugal daal bett naa ko fa ngir di ko nëbb boo waxee ñu ne maam Thierno booy yi ñii dañ maa yab loolu mun na ñàkk xale yi parfois ñoo xam dañoo saay-saay maanaam loolu moom dama koy wax lu bare loolu moom il faut xale yi rek ngeen di fexe yéen tamit ngeen fexe rek maanaam ñoom ñu farlu bu baax a baax ci seen i dàll nañ farlu bu baax xëy na bu yàlla suñu borom dimbalee ndax ñun moom lu moderne rek lañ bëgg lu rafet lañ bëgg bu ñu yàlla suñu borom dimbalee loolu tamit danañ ko def ngir fexe ba ni daara ji amee ay classe ñuy fexe ba classe bu nekk di am yi fi boppam xëy na bu ñu demee ba loolu kenn ku nekk daara ji dina am responsabilité maanaam classe bu nekk war naa am responsabilité classe ba bu ko defee yooyu yëpp mu di ko lijjanti lu ci bare waaye man yëpp bu ñu ma ko bëggee yan day xaw a metti ak man day metti lool parfois am na ci waajur woo xam ne ba mu ñëwee daan dem daal di gis wax ma ko rek ma commencé wax rek mu ne maam Thierno bal ma ak ngir yàlla bul yeggale ndax xam naa ne say wax moom wax dëgg yàlla dama koo xaw a bàyyi xel parce que bëgguma daal nga am xol bu tàng ci man loolu lañ may wax kon loolu lépp suñ ko defee ñun ak buñ ciy góorgóorlu yéen ndimbal goo leen ñu defal jàppandal goo leen ñu defal lijjanti woo leen lu bari ci biir daara ji lu dul rek na daara ji soxla leen ngeen gis ñu gis leen am nañ ci bari ñoo xam ne noonu leen yàlla suñu borom bindee noonu lañ mel waaw léegi nag il faut loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon yi ñu wax nii yëpp am na ci yoo xam ne xëy na insha allahu rabbi boo leen ma dimbalee ci loolu rek fexe ba xale yi bu ñu jàng si waat loolu ma leen laaj ngeen fexe ba wutal leen ko maanaam fexe ba am na si ñoo xam ne ñoo bokk yaay yi moom bu ko kenn defee rek baax na mooy fexe ba bindal ko numéro ci boppam bu ko defee ñun groupe bi comme que am nañ numéro yi parfois la ma koy mën a xàmmee mooy yaayu diw yaayu nangam waaye day tax su ëllëgee bu ma bëggee wër rek damay dem classe bi muy jàngee moom dina am numéro ci boppam waaye danañ ko jël numéro waajuram fexe ba xam maanaam tamit quartier bi mu dëkk fa la dëkkee su ko defee yëpp danañ mën a dimbali bu ëllëgee bu ñu amee yu ñu soxla ci moom maanaam duñu réer kon loolu il faut ñun ñu bàyyiwaale ko xel bu baax a baax xëy na am na ay kàddu yoo xam ne war dafay jóg yu jëm ci waajur yi ndax buñ paree danañ tas kii yi xëy na bëgg nañoo dégg tamit yéen li nga xam ne moom ngeen war a wax ñu xam ko laataa timis su jot su ko defee li ñu war a wax lépp ñu wax ko waaye daal kàddu yi moom maa ngi koy wàcce waat rek ci kàddu yi ay sant gi nag mënut a weesu ñii nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi nekk ci daara ji rawatina jàngalekat yi ñoom moom dama naan leen yéen nekk leen fi ngir daara ji waaye bu leen fi nekk ngir dañ leen di fay ndax kuy jàngale kenn amul fayam képp kuy jàngale ngir ñu fay la nga ñëw ci daara ji ngir rek xaalis ba nga gisoo leneen problème mën naa am ci diggante bi parce que man mii dama doxewul loolu la may doxee maanaam moom mooy ma gis ni yow mii kat alxuraan ji da nga koo jug ngir jàngale te yàlla tax leneen lu la ca mën a fekk nga xam ne lii fekk na la ca waaye dinaa fexe ak moom ba soobee yàlla li ma warloo ak yéen ak li ma wax ak yéen du ma ko tardeel kon parfois le 10 bi ñuy wax nii ñoom ci lañ leen di fay le 10 bi ci lañ leen di fay waaye parfois li ñu leen war a fay du mat sax waaye man maay jël sama xaalis bopp ngir fay leen mën a wàccook ñoom léegi nag commencé daqante ak waajur yi kon man du ma bëgg ñoom ñu am ak man problème waaye nag yéen boo leen déggee lii xëy na dina tax ngeen bàyyi xel ba lu mu tardé am na ñoo xam moom la première sax duñu fa yegg moom
ñoom moom xam nañ seen bopp moom ba nga xam ne moom bu la nangam jotee rek yónnee nañ la fay gi te boole caag sant am na ñoo xam ne nag dañ la yónnee fay gi toog jàpp seen bopp mooy ñi yónnee nañ la fay gi waxuñu la dara amul leen luñ la wax maanaam fayuk ñàkk pexe lañ fayuk ñàkk pexe ñoo ngi koy def waaye seen xol maanaam attunu ko daal te yaakaar naa ne la ma waxoon ca ba ñuy doog a tàmbali sax ma ne baaxoon na sax bu ñu demee ba nga xam ne yow war ngaa fay nga daal di ñëw ba ci daara ji gisaale maam Cerno sax sama doom ci lu mu nekk wala boo amul jot appel mi ngi fi téléphone boo ko envoyé fay gi pare woo ko ba xam ba mi ngi góorgóorlu nu mu def ci daara ji ak nangam ak nangam looloo tax kon il faut lii ñu def nii tey day continuer bu soobee yàlla mooy xale yi ñu doon jox neexal jox leen xaalis joxuñu leen leneen lu dul xaalis su ëllëgee dañuy bëgg mu gën a yokk kon jàppale leen seen doom yi ñuy mën a wane seen bopp jàppale leen seen doom yi te nag leen a jàppale moom mooy fexe bu ñëwee ci kër gi tamit nga ne ko del fonk say leçon di ko jàng di góorgóorlu ci daara ci kër gi di jàng bu baax kon samay kàddu moom foofu laa koy wàccee ci sant bu baax a baax jàngalekat yi fi nekk na ngeen xam ne maa ngi ñoom la lépp wax dëgg yàlla ñoo ngi góorgóorlu ñoo ngi def lu ñu mën lépp lu ñu mën su ma amee xelum dal nekk fi di tijjuwaat bi leen daara daja nekk kon yaakaar naa ni seen taxawaay bu rafet moo ko waral waaye bu ma gisoon lu ma xam kenn lu waay wax maam ci dañoo bëgg internat du ma la faale damay toog fii ci lii ma yàlla suñu borom jox ma nekk ci kon nag ñoom seen taxawaay bu rafet ak nu ñoo nekkee ñoo xam ne nangoo sonn man loolu lañ koy bëgg di nangoo sonn ngir daara ji man di jëm ci kanam loolu dañ koy def bu baax a baax kon na ngeen xam ni ñoom ñii fi nekk ak man rek ñoo yem ci biir daara ji ndax bëgg gi ma ci am moom lañ ci am waaye kon yéen boo leen taxawee jàppale ñu xale yi taxaw jàppale ñu jàngalekat yépp taxaw jàppale ñu kon yaakaar naa daara ji dina nekk ci bokk ci daara meilleur daara yi yéen nag yéen a ñu def meilleur yéen a ñu def koo xam ne fu ma dem ñu respecté ma yéen waajur yi yéen a ma ko def waaye xale yi tamit dama koy wax ma ne ko yéen tamit yéen a ma ko def kon man lu ma mënoon a jàngale te góorgóorlu woon wala seen waajur yi indi luñ ma ay doom yoo xam ne war naa li mën a jàngal yaakaar naa kon kenn du xam kan mooy Maam Cerno kenn du ko lijjanti kon loolu sant naa leen ci bu baax waaye yi ma leen wax nii bëgg naa daal na ngeen ci bàyyi xel bu baax loolu nag dinañu dimbali ba ku nekkul ci groupe bi dinañ ko xam kon yooyu ñu leen wax ni maanaam numéro yi na ngeen ñu ko bàyyil xel ba xale buy ñëwaat rek na ngeen ko jox kayit boobu bindal ko ca lépp mooy sa numéro yow waajur wi ak numéro boo ak maanaam quartier bi mu dëkk ci boppam ak yow sa tur nga bindal ko ci maanaam boo ko bindalee sa tur quartier bi mu nekk ak numéro bi nga def ko ci ndax dafa am kay yu ñu programme yi jamono ji ci classe bu nekk ndax lañ ca programme yi maanaam mooy di ca bind xale bi biñ tàmbalee def loolu maanaam di ca bind xale bi li muy jàng ak même absent yi muy absent sax dañ ko ci bindaale benn yoon dañoo jëloon kay absent yi féetale ko fenn waaye léegi dañoo bëgg maanaam fenn fu nekk rek boo fa ñëwul rempli la nga fa war rempli moom dañuy xam ne yow mi yaay tardé yu bari boo ëllëgee nag ku ñëw daan nañu sax doom nag dina la ibbil ay dossier am ni la mi ngi nii lii daal la fi def lii la fi góorgóorlu kon nañ bàyyi xel loolu bu baax ñoo ngi wàcce foofu nag sunu kàddu sant nañ leen bu baax man daal wax dëgg yàlla man moom mënu ma leen fay moom yàlla dogal nañu xas nañ ba jàppante maa ngi ñaan yàlla suñu borom ñu gën a jàppante dara lu ñaaw bañ a am suñu diggante man ak yéen moo xam ma def leen ko wala ngeen def ma ko loolu lépp bañ ci am yàlla suñu borom dimbali ñu bu baax a baax bañ mën a àggale suñu naal yépp insha allah rabbi kon ñu ngi bàyyiwaat kàddu yi ak suñu muduwaat insha allah. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziare di nuyu maam Cerno di ko ziare di ko baalu àq maam Cerno maa ngi lay jéggalu bu baax a baax di la baalu àq ndax sa wax yi man gis naa ci sama bopp bu baax a baax sa daara ji xaalis téyewu la fi yàlla xam na ko sama doom a ngi fi de waaye ba ma gëjee teganteg yow loxo yàgg na maam Cerno ma di la ci sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom fi nga bëgg a yegg yal na la fi yàlla yeggale maam Cerno su ma amee dara ci njaga ñeg nii yàlla ak yow la ak Bada Njaay maam Cerno maa ngi lay ñaanal bu baax sama xol bii laa ko tibbe yàlla xam na ko
yal na la yàlla jàppale Njaay yal na la yàlla jàppale ci darajay Nabil Moustapha li ma ciy wax rek yaayu donga yi laay soññaat rek ndax suñu conférence bii passé ku ne gis na ko fépp dañuy woo naan seen conférence bi ma bëgg lu ñu def ren ji su déwénee ñu def lu ko sut ñi leen ciy sant bu baax a baax ndax bu nu laajee rek na ma ko daan waxee rek ñëw ngeen waaye nag paaka lu mu ñaw du tee ñu daas ko maam Thierno mi ndamam mooy sunu ndam te ndamam ci ay moroomu sëriñu daara ñun ñi war nañ ko koo bëggal ko mooy nan su wootee ñëpp wuy si bu nu ñëwee dunni accam dañuy yëkkati maam Thierno ci kaw a kaw te ñun ñii ñoo ko ci mën a jàppale ñoo ko ci mën a dimbali ba bii du ñëw nii incha allah rabbi tey jii lañ koy waajal bu déwénee ak jàmm incha allah rabbi bu ñu defoon benn wala ñu def ñaar nan def ñaar fukk ba def lu ko romb ngir lanu amoon ndam ganu amoon ñu am ndam gu ko sut yaakaar gi maam Thierno am ci ñun yàlla bu ko yàlla tas ñun tamit maam Thierno man de maa ngi lay dénkaat Njaga maam Thierno ma fekke añ ma wuute maam Thierno dénk naa la Njaga bëgguma ci lenn lu dul mu xam alxuraan bëgguma ci lenn lu dul mu wattu alxuraan dañuy wax naan ci géwal du jàng alxuraan waaye man weddi naa loolu ñun de ay géwal lan man bokk waaye sama géwal gi dama kaa jaay jënd kook taalibe maam Thierno dénk naa la Njaga sama fekke ak sama wuute ni nga def sa raq yi maam Thierno noonu laa lay ñaan ngir jëm Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall nga defal ma ko Njaga bëgguma dara ci Njaga loo deful ci Njaga. soxna si Samb macha allah kaddu yi am na solo lool jërëjëf yaakaar di ngeen am ci daara ji daal yàlla bu ko sunu borom tas lépp lu ngeen li ngeen fiy séentu rek ba tax ngeen jël seen doom yi jox ko suñu maam Thierno yal na leen ci yàlla defal lu kawe seen jort wax dëgg yàlla doyloo ngeen ku jara doyloo lool de koo xamante ne si de wax dëgg yàlla ku ko jox sa doom doo ko réccu ku ko jox sa doom te am patience nag laa wax te bàyyi ko ci ay loxoom ba mu noppi ne la noppi naa ci doo réccu loo ko doon tegee ci ay loxoom waxuma nag ku yàkkamti waaw ndax ku yàkkamti moom neexut a jàppale waaye képp koo xamante ne si wóolu nga maam Thierno jox ko sa doom ne ko mi ngi noonu dina ko jàngal dana ko yar te it mboolem fu ñuy dégg nit ku baax jàpp naa ne di nga fa dégg sa doom jooju ndax maam Thierno jikko yi nekk ci moom rek moom lay def ci xale yi kon ñi dalalaat baax a baax seen xel lekk di leen wax ne wóolu ngeen ko jara wóolu daal jërëjëf soxna si kàddu yi ku ko dégg rek xam ne wax dëgg yàlla kàddu yu egg ci sa xol la ñu lay ñaanal bu baax a baax rek yàlla bàyyi la fi ba nga fekkee lépp barke alxuraan jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar ma yëkkati ko ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi nag Baye Bàcc Njaay ak sëñ maam Thierno ak mbooleem ñi mu bokkal daara ji yépp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di ñaan nag suñu kàddu fekk ñépp ci jàmm di am mbégte nag ak contentement bu mag ci jataay bii nga xam ne jataay bu alxuraan la mënuñoo am jataay bu gën a rëy jataay bii di nuyu nag sama mbokk ndey daara yi nga xam ne ñoo fi toog ñépp di waajuru dongo yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar di leen masawu nag ci coono bi ak yëg jóg gi ngeen jóg ngir daara ji di leen am mbégte nag ak ay cant kàddu cant daal ndax boobu ba léegi yaakaar naa ñu ngi fiy soog a toogaat jataay bu mel nii muy ci conférence ba léegi kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mooy ñi teew ak ñi teewul ñépp dafa jot nag ñu leeral tuuti rek ndax yaakaar naa conférence ba mu jàllee léegi am na dongo yu fi duggaat yoo xam ne seen waajur yi xamaguñu programme ndey waajuru dongo yi nu mu demee fii ci daara ji waajuru dongo yi dañoo taxawaloon maam Thierno ndimbal ci daara ji
ñu tuddee ko daayira boo xam ne nii waajuru dongo yi ñoom ñoo ko sosal maam Thierno muy luñ koy jàppalee ci daara ji jàppale bi nag doonul loo xam ne nii dafa jëm chaque jour ci daara ji bisub alxuraan bu mag bi muy taxawal fii ci pénc mi moom lañ koy jàppale ndax bis bi dafa dem ba doonatul bis boo xam ne bis bu ndaw la bis bi sax xëy na maam Thierno moom mënal na ko boppam waaye mbooloo mooy doole te waajuru dongo yi suñ ci jàppee day tax bis bi gën a neex gën a am benn taxawaay bi nga xam ne moom lañ bëgg mu am ko bii paase nag taxawaay bi rafetoon na lool macha allah waaye mënuñu fa woon a yëkkati ay kàddu di leen sant di leen gërëm waaye jëf ji rëy na màgg na rëy na xolu maam Thierno seddoon na ci guy ñun ñii ko doon organiser it suñu xol seddoon na ci guy waaye bis ba lam dajee loon moo waraloon mu demee nam demee woon ndax xam nañ ne lu mënti xew ci àddina te du doonul bisub alxuraan lu mu dajee rek da koy tas muy soxna yónnee aw mi nga xam ne ni moo nelawoon ci bis bi yónnee woon ma àddiyaam jënd yére otesam ñawlu ba préparé pour war a jëm si fii suñ borom indi dogal bi ci moom kon xam nga ne bis booba lenn lu fay mën a jug lu dul waaye alxuraan di dox rek moo fa waroon a mën a jug bu daje woon ak ngénte wala céet dañ koy tas waaye nag lam doonoon bisub alxuraan moo tax kenn tasu ko ñu jaxasoo woon lool ba daanaka tari ba na nga xam ne noonu lañ waroon a mën a taxawal jëmmale fa waajuru dongo yi ci jëf ju réy ji ngeen jëfoon keroog mënuñu ko woon ndax programme bañ tegoon bu fekkonte ne nii loolu xewul woon buñ nee parents d'élèves yi jug leen jox maam Thierno seen àddee ji ngeen ko indil kon xayra gépp ay yëngu waaye nag keroog lim taseeloon moo tax te xam ngeen ne mënoo nekk ak sa mbokkum taalibe nekk ak sa mbokk ngeen di def di dindoonoo ba bis bi ñëw suñ borom moom ko nga nekk fa di taxaw ci ay kawi pëjom di wax wala ngay def nii wala ngay def naa day mel ne sax da ngay xeeblu ñi ngi ko bokkaloon loolu moo waraloon keroog cant yi na mu waroon a mën a jugeewul noonu daanaka boobu ba léegi sa groupe bi pour nga dugg ci sax expliquer sax da ngay rus ndax rek métit bu dem bi metti woon ba pare ak njabootam tamit ñëpp nekk ci biir groupe bi loolu moo waraloon boobu ba léegi mënuñoo wax ba fexe ba àdduwaat ci waaye ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal mboolem kenn ku ci ne li ngay jëfal sa doom ci alxuraan yal na la sa doom dund ba di la ko fay dund ba teral la ci barke Serigne Touba kontaan nañ bu baax bëgg nañ ci yéen di wax nag ni ngeen jug gën a jug nag taxawaat takkuwaat ndax maam Thierno mi ma gis kat lii muy waaj bis buñ ca yeggee ak jàmm ak salaam tari yi fi jàll nii bii ñu jëm moo koy gën a nar a rëy kon nag ñi nga xam ne ay gan lañ ci kër gi te dañuy doog a ñëw nañ góorgóorlu ñoom it te farlu te fekk si ñu ci suñu àddiya ji ñu taxawalal daara ji ndax àddiya kat moom loo xam da nga koy dajale mu jëm ci bisu alxuraan amoo lu ko gën a màgg amoo lu ko gën a kawe kon nag kat nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax ñu ku ko déggul jottali ko sa morom bàyyiwuñ ko de buñ demoon ba fukki nit des ci daara ji sax ñu ko nangu ne dañ koy def kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax buñ fexe ba muy dellu ginnaaw na jëm kanam addiya yi nañ ko dajale ku man sag weer nga yónnee ñu bind la ku ko mënutit bis buñ ca eggee boo joxee da nga fi fekk sa xaalis muy tege waaye nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te jàppaat ci bu baax a baax ndax mbooloo mooy doore ñu jàppale maam Thierno ci daaraam ji ba bis bu ñuy defar université bi ñuy woo daara ji nga xam ne moo gën a mag ci Touba wala moo gën a kawe ci Touba daara maam Thierno la ñuy invité parents d'élèves yi dem man de su ma sañoon bu ñuy ubbi université bii suñ daara la ñuy jiital ñoo fi gën a rëy ñoo gën a mën a jàngale alxuraan ci Touba te loolu day am incha allah soobe yàlla kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di jéggalu nag bu baax ci kàddu yi di tuub bismillahi alqaili fi muhkami tanzilih kitaabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albab mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu sëriñ maam Thierno mi nga xam ne moom mooy ishraaf mooy munassixul aam daara tafsir Mayacine Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñooy wayjuru donga yi man nag li ma fi tax a taxaw ñaare saay kàddu mën naa bañ a bari daa mel ne jotaay bi li ko waral mooy dañuy sargal ay gone yoo xam ne ay meilleurs élèves lañ mooy xale yi gën a jàmbaare ci daara ci du ñàkk sax mën naa am ña gën a yaru ci lañ bokk ndax daara moom ñaar la mooy at tarbiyatu wa taalim l'enseigner et l'éduquer ñaar yi nag dañoo munta ñàkk ànd ki gën a jàmbaar ñu koy sargal ñu fere ci yéen ngeen toog yéen waajur yi seeni doom la ñuy sargal jaadu woon na li ko suñ maam Thierno mii di sargalee gone yi mu jugee ci seeni pochette loolu nag fii laa koy commencé dama ne man bala maa wax dara
dama bëgg ñu dajaleel ko ñeent fukki junni fii moom man nañ ko yéen xam naa leen man ngeen lu ma xam la xam naa ne man ngeen ko waaw soxna si doon wax léegi man dama koo fan yéenay meilleur parent de man nangul naa leen yéenay meilleur daara nangul naa leen man moom nangul naa leen bu noppi nangul naa leen ay modèle ngeen ci ñun su ma sañoon am waajur yu mel ne yéen waaye malheureusement aywa kon bala maa wax dara rek képp ku fi teew sa xol sedd damaa bëgg daara ji waxuma si maam Thierno man dajalee lu ma leen bu doon jëmmam ji kese la mën naa lijjanti bu doon ñun suñu jëmm ñun ñuy jàngale mën nañoo xëy dugg si dëkk bi lijjanti 50 000 journée wala 30 000 mën nañ ab dongaa ki pexeem mën na lu ko raw waaye ki toog ci daara ji bàyyi loolu lépp wax soxna si wax ne ab dërëm bàyyiwu ko fi daara ji tàngoor ko fi bàyyi ab dërëm bàyyiwu ko fi dama bëgg yéen ñi fi teew yéen ñëpp ngeen ñëw fii ñu dajale 200 000 barkib alquran sama waa ji nañ dajale 200 000 mën nañ fii la ñu taxaw ci kaw chaîne bi grand théâtre wala ñu taxaw fële ca Cissas ne nañ dañoo soxla 500 000 léegi gars yi dajale ay jullit lañ man alquran ci laay woote wa in istansarukum fi diini fa alaykum an-nasr nañ dajale 200 000 bëriwut bi wa in istansarukum fi diini fa alaykum an-nasr gone yi ñu neexal jaadu na yéen mu génn ci yéen wa in istansarukum fi diini fa alaykum an-nasr man ci diina laay woote wa in istansarukum fi diini fa alaykum an-nasr wa in istansarukum fi diini fa alaykum an-nasr waaw dama ne dajale ñeent fukki junni dara ji jullit numéro bi lan la 117 112 03 38 numéro bi jàpp naa ko ak maka jàpp 112 03 38 la ilaha illallah ak maka jàpp 77 112 03 38 mooy numéro Maam Thierno wéef la kooku mooy sirran ndaw lu sawar la boo koy yónni muy dem tabaaraka rahmaan dañ dajale ñeent fukki junni man nañ ko de yéen man ngeen ko da ngeen ko xam bu baax am na ñoo xam ne dañ daara ci daara ba génn fa dem ku leen waxati daara ñu daw waaye ku mel ne si Maam Thierno boo ñëwee si daara da ngay am envie ñëwaat fi da ngay parents yi sax am na parents yoo xam ne ku leen seetaan ñu jàng si ku leen seetaan ñu jàng si ay Sidi Ahmed Fall mi ngi noonu li ñuy laaj kon loolu dafa mënut a ñàkk xam naa waxtu waa ngi jot te mi ngi guddi ah suñu Xaadim Fall jërëjëf waaw waxtu waa ngi waaye li may laaj man damay laajal daara man damay yalwaan man waaw mag ñi war na leen ubbil daara mag ñi ubbil aywa jàng moom du wees moom li ñuy laaj dañ koy doon laajal daara ji noo ngi ñaan képp ku si joxe yàlla na say mbir yëkkati yàlla la yàlla may doom ju mokkal alquran doom ju mokkal alquran moo dàq ci adduna yàlla ne yàlla seen doom yi ngeen fi indi dénk ko si Maam Thierno doyloo ko ndax dama fa waxoon démb si sama tari démb ba ne koo doyloowul jikkoom doo ko jox sa doom ñaari yi ku sañoon ci adduna mu am mooy ku sañoon sa doom gën la sa doom nga raw la ku sañoon sa doom gën la sa doom nga raw la kon Maam Thierno ngeen xam ne doom nga yi ngeen ko jox bu sañoon bu ñu xëyee ñu raw ko raw Maam Thierno nag la ma doon wax sama doom naa leen raw ma yombut parce que dama dañul di jàng ba léegi waaye raw Maam Thierno yombut kon gone yi na ngeen jàng bu baax a baax a baax waajur yi dimbali leen ko yéen a ngi koy dimbali kay dolli leen dimbali parce que loo leen ko dimbali jàpp leen seen jaboot lañ koy def lu waaye def boppam inna allaha la yudi'u ajra man ahsana amala wassalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Babacar mun doon a ñàkk ndax ay murid moom fu ñu dajaloo rek faaw ñu tari bu waa Daaru Salaam kon bu ko defee dañuy jox Baye Abdou nga defal ñu ñaan ñu mën a ñaanalante ba beneen ndax mi ngi guddi insha allah bismillah amin Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.